mbokk internet yi safoo setaan AGT News dalee nag jàmm ci xibaar ca émission jàkkaarloo Birima daal dinay àdduwaat ci ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko moom nag tuddul ab turam waaye lam doon wax yëpp daf ko jëmale ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ndax moom da doon dikkaat ci député yi nga xam ne dañ daan taxaw fii jamono yi nekkee ay opposant naan daal ñoom duñu laal benn yoon dërëm boo xam ne dafay jugee ko ca biir assemblée nationale soxlawuñu ay oto soxlawuñu carburant te ba noppi itam di gaaruwaale ci li nga xam ne moom moo di oto yi nga xam ne moom lañ leen di jëndal ñenn ñi nga xam ne dañ daan toog ci télévision yi naan ñoom député yi lañ ñuy dépensé si ñoom dafa bëri lool tey jii ñoom ñoo nekk di xëccu li nga xam ne moo ñeel wàllum oto moom nag ci ay waxam da ngay gis ne daf doon a gaaruwaale bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ndax moom Birima lu mu wax rek daal di wax joo xam ne dafay junj kii di Ousmane Sonko ca na nga xam ne noonu lay doxalee mu nekk nag mbir moo xam ne internet yi ak itam waa Pastef daal di nañuy dugg ci boobu lépp émission ca commentaire ya daal di yàq Birima lu mel ni musiba ndax moom nekk na koo xam ne saa su ne bu génnee day critiquer Ousmane Sonko dal ci kawam te loolee nekkut loo xam ne lu muy def tout simplement ngir émission bi la waaye da koy def parce que président Macky Sall moo nekk ci ginnaawam te moom daf koy xeexle. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor.